téléphone 77 544 65 75. Email momodjstar@gmail.com. Derrière chaque spectatrice ou spectateur satisfait de Promo Média se cache une vie heureuse et un projet bienheureux. Suivez-nous et la qualité vous suivra. Habatou Sauda prophétique nekk fii ci diwaanu Mbuur pour lépp lu jëm ci seen wàllu wér gi yaram yow mi feebar bëgg a faju ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kat moo ni woon Habatou Sauda prophétique lu dul dee mën na koo faj ñoo ngi fii ci Grand Mbour ancien Djouti ci arrêt clando yi sur la route de l'hôpital woo ñu ci 77 290 29 60 76 839 91 16 78 633 19 26 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew yow mi am ndoxu siti hémorroïde diabète ba ci faiblesse sexuelle tension nerf sciatique arthrose infection di nga fi fekk ay médecins professionnels xarañ lool te man seen liggéey balay dara ñu defal la consultation comme à l'hôpital jëlal na sa tension jox la garab bi méngoo ak sa feebar ci anam bu mucc ayib doon ay produits bio amul benn effet secondaire yow mi am faru rab coro rab wala seytaane sonal dañ la koy moccal comme ni ko yonent bi digle woon ci alxuraanul karim di ruqiya sempi ko ba mu set wecc ci sa yaram arthrose bi daf laa sonal yaram buy metti fu nekk fekk fi ay masseur professionnel ñu defal la ventouse génne lépp luy deret ju dee ci sa yaram nga pare oyof toy ni xob ñu koy def ci anam bu mucc ayib te sell méngoo ak jamono ak ay produits bio yuy def réaction ci sa biir yaram pour plus de renseignements veuillez nous contacter au 77 290 29 60 76 839 91 16 78 633 19 26 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew topp ci digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu faju tey farata. Waaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak suñu ay programme dal leen jàmm ci seen chaîne préférée di Promo Média lépp rek ci promouvoir lépp lu ñu xalaat ba gis ni que lu am solo la pour askan bi comme ni ñu koy defee rek am saa su nekk mbégte di ànd ak ñi nga xamante ni nii seen dundu njariñ la ginnaaw ba suñu borom defee xam-xam nekk ci ñoom dañ koy am yéene ak li nga xamante ni rek mooy générosité partagé ko ak askan bi ñu am mbégte tey jii nag dalal fii koo xamante ni rek moom mooy docteur Ibrahima Diallo mi nga xamante ni rek moom moo nekk responsable ci fii ci Habatou Sauda prophétique ñu gën koo xam ci diwaanu Mbour nekk rek ci quartier Grand Mbour waaye itam nekk ci fi nga xamante ni moom mooy garage yu clando yi neex a xam lool sur la route de l'hôpital lépp lu jëm ci wàllu médecine prophétique dañ ko waxtaanee ci diiru benn waxtu lépp lu ngeen ci bëgg a xam di ngeen ko xam waaye itam lépp lu nekk seen spécialité ginnaaw bañ ko jàngee man ko xam ko ginnaaw tungu ni du teew ñu naataal dañ koy rek daal di bàyyi mu nuyoo ñu daal di ñëw ci waxtaan bi docteur ñu ngi lay nuyu di la dalal. alhamdulilah rabbil alamin bismillahi di shaan azim al burhan shadid sultan ma sha allahu kaan aoudu billahi min asheytan rajim gannaaw bu mu sante yàlla julli si yonentem bi alayhi salatu wasalaam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala def ñu si min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana man la docteur Ibrahim Diallo seen soppe seen doomi ndey seen xarit te seen soxla tamit yitteel ma lool saay su ne incha allahu taala bugga naa ñu waxtaana askan bi si fànn wér ak wérle fànn wér la ak wérle comme ni ñu koy aadawoo ji def rek saa su nekk dañuy wax ni que loxo bu yàggee ci pax rek jàmm la fa fekk am ba ab dëkk soo fa nekkee lu tolloo ak fukki at wala bokk lu ko jigee cela veut dire que li ngay def fiable na cela veut dire que li ngay def aussi yaa ngi ci am ay résultats léegi dama bëggoon ñu ñëw ci à proprement parler lan mooy médecine prophétique ndax ñëpp xam nañ ni médecine moderne am na médecine traditionnelle am na mais médecine prophétique am na boo ko doon expliquer lan mooy différence bi ak lan mooy médecine prophétique. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah comme soo déggee gars yi wax na ne bi médecine prophétique la xamal ne dafa waaye méngoo ak lan la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale te tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy médecin yi te tamit moom tamit waaye bépp waaye jàmm ak bépp salaam bi nga xam ne doomi aadama war na koo am rek yonent bi jàngale na lépp te leeral na tamit lépp te tamit soo déggee gars yi wax la ne waaye comme différent bi mooy lan waaye médecine bi da nga koy fekk ci téere
te tamit dafa laajte tamit formation bu mat sëkk pour nga mun a am formation de base ci waaye fànne yëpp ngir ne dañ lay développer ci wàllum waaye doomi aadama organisme doomi aadama dañ la si jàngal lu bari won la tamit ne waaye médicament bu nekk am na waaye mbir bi nga xam ne soo si ëppalee di nga am waaye gàllankoor waaye soo ko tegee ci fi nga xam ne foofu nga ko war a teg rek di nga mun a am résultat 100% lii mooy différent médecine prophétique dafa nekk médicament yu nga xam ne ay gàncax la waaye gàncax bu nekk tamit gars yi dañ koy saytu waaye ba gars yi xam lii mooy dosage yi doomi aadama pour nga mën koo utiliser comme nag am na tamit benn fànn bi nga xam ne gars yi dañ la wax ne lii médicament la te leer na la ne médicament la waaye ñoom jànguñ dosage bi nga xam ne loolu la yarami doomi aadama war a attan moo tax nag ñun waaye suñ médicament yi yëpp waaye dañ koy saytu bu baax a baax nga xam feebar bu nekk tamit utilisation médicament bi waaye comme mode d'emploi bi nii nga koy defee pour nit ki mun a am waaye résultat 100%. te tamit boobu lépp luñ lay jox tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci te tamit boobu moom du waaye faj bi nga xam ne lambaatu la boobu foog nga jàng ko pour nga doon si spécialiste. ok foofu rek laa bëggoon ñu ñëw fa wàllu jàng bi li nga ci jàng cela veut dire que base bi comme ni nga ko waxee lu jëm ci wàllu li nga xamante ni moom mooy gàncax gi lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon xabatu sawda lu dul dee rek mën na koo faj au delà de barke boobu ak kàddu googu ak jàngalewu yonent bi comme ni nga ko waxee moom moo doon médecin yi cela veut dire que dafa àndaale ak ab njàng moo xamante ni di ngeen xam dosage bi di ngeen xam aussi nit ki ni mu bindoowoo ci yaramam ak li nga xamante ni moom la suñu borom def ci xarañteem. naam alhamdulilah comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu wax ne xabatu sawda day faj bépp feebar su dul dee. waaye tamit xabatu sawda tamit day faj bépp feebar su dul dee waaye feebar bu nekk tamit ak nooy utiliser médicament bi te tamit da ngay gis ne tamit loolu wax na ko. waaye foofu dama fa bëgg a yaatal tuuti wax na xabatu sawda wax na xorom polle wax na sanjabil di jinjeer wax na miel wax na zeytun di huile d'olive waaye loolu yëpp tamit moom def ko wax waaye loolu yëpp tamit dafa laajte nga toog nga jàng ko ngir ne loo jàngut loo mokkalut doo doon sëriñam ci gàttal. da nga gis ne nag comme ñun ci fànn boobu yonent bi moo wax ne xabatu sawda day faj bépp feebar su dul dee waaye tamit nag boobu tamit da ngay gis ne dafa laajte yaatal kon nag su nekkoon ne xabatu sawda kese day faj kon du doon di wax ne jëlal lii jëlal lee waaye loolu def ko tënk rek la moo tax mu wax loolu mooy soldaari yarami doomi aadama bi la xabatu sawda bi di renforcer ba feebar waaye comme su feeñoo daal si jaww ji feebar bi du mën a am doole ci yarami doomi aadama waaye yonent bi daal kon li ma la ko waxee rek bàyyut leen waaye nag tamit comme affaire yi faj tamit waaye loolu alimahu man alima wa jahilahu man jahila mooy xamloo nañ mbir mi day faj ki nga xam ne soob nañ pour mu xam ko réeroo leen na mbir moomu tamit ki nga xam ne daal waaye warul koo xam waaye xabatu sawda daal si tibbu annabawi amut feebar buy tàbbi ci kaw suuf te ñun duñ mun a jël engagement pour jël kooku te kooku tamit heure bu mu feeñoo ci ñun waaye def dee am résultat waaye résultat bi du ñun de lépp ci borom bi yàlla borom subhanahu wa taala ñu jaajëfal ko bu baax kon kooku rek suñu mbokk téléspectateurs yi suñu mbokk antenne internet yi et kooku moom mooy docteur Ibrahima Diallo nekk fii ci diwaanu Mbour quartier Grand Mbour sur la route de l'hôpital ci garage yu clando yi rek numéro téléphone bi mi ngi noonu rek di affiché ci baawu écran bi pour képp rek koo xamante ni nii liñ fiy waxtaanee gis nga ci njariñ nga mën a gaaw rek jokkoo ak ñoom ci feebar yi ngeen di faj dañuy wax rek ni ndoxu siti moom mooy ndeyu feebar yi
te képp koo gis rek am na ci benn dose bu nekk ci sa yaram lan nga ci indil askan bi ak vraiment lan moo ci nekk ay résultats yu ngeen ci jot am. waaw alhamdulilah feebar boobu waaye daanaka mooy feebari Sénégal bi. te feebar boobu tamit koo gis mu ngi jàmbat ndoxum siti mandarga bi mooy sa yaram bi day taayal yaram bi day tàng. te tamit doo am sawarte ci fànn yëpp. te tamit da ngay gis ne tamit feebar boobu dafa doon feebar bi nga xam ne day wàññi kattani doomi aadama. te tamit da ngay gis ne feebar jooju tamit dafay tax ba doomi aadama bi doo doon 100% si fànn yëpp. yaram bi day tàng. koo jege rek yaakaar ne dañ la sof te fekk sofuñ la. loolu yëpp ndoxam siti daf koy def. te tamit nag da ngay gis ne feebar jooju tamit daanaka dafa lëngoo ak hémorroïde. ngir ne ñaari feebar yooyu. ñoo bokk ndey mun naa am bokkuñ baay. ñoo bokk ndey waaye bokkuñ baay. képp ki nga xam ne am na hémorroïde forcé da ngay am ndoxam siti nit ki nag da ngay gis ne loolu lan la ñuy wax rek mooy fagaru moo gën faju. da ngay gis ne boobu ñun am nañ si médicament yi nga xam ne waxuma la ndoxum siti rek. bépp jàngoro bi nga xam ne tàbbi na daal ci yarami doomi aadama. nga wóolu ci yàlla nga gom ci yàlla nga yaakaar ci yàlla waaye am nañ ci ay médicament yu nga xam ne yu baax la ci fànnu hémorroïde ak ndoxum siti. foofu docteur nga baal ma rek. DJ dama boole ñaari ñoo bokk muy hémorroïde ak ndoxu siti. waaw ak hémorroïde ñoo bokk. yooyu yëpp daal am nañ médicament yi nga xam ne baax na ci bu baax a baax. te tamit da ngay gis ne comme différent bi. waaye hémorroïde biir bi day seere biir bi day am ballonnement di jooy di yuuxu yaram bi mu tayal. yaram bi day tàng tamit te da ngay gis ne si wàllum sëy tamit macha allah doo si dee sawar. suñ la si wooyee rek da ngay tayal. da ngay ne loolu def lay won ne daal waaye balaa muy am doole. fexeel nga ñëw nga faju si ñi nga xam ne dañ gëstu ba xam feebar bi. ñu gëstu tamit ba xam doomi aadama bi lan la war a attan. balaa ñu lay jox mbir ba nga xam ne def lay indilal gàllankoor. lan mooy gàllankoor bi moo nekk ne doomi aadama yu bari dañ dee feebar rek dem bi jënd ay reen fale xob. weddiwu ma ne garab la. garab la 100% waaye dosage bi mooy erreur bi ci doomi aadama yi. dosage bi xamuñ ko ngir waaye lan mooy affaire si amul fenn fi nga xam ne dañ lay wax ne fii laa jàngee fii laa génnee am naa diplôme nangam ci wàllum faj dañoo wax ne rek sama maam de doon faj siti man tamit doon naa ko ci sama maam te yow amaat na tooguloo nga tarbiwu sa maam pour mu jox la secret médicament yi. waaye nag da ngay gis ne ñun nag fànn jooju bépp feebar tamit waaye ñun soo yegsee dañ lay consulter ba xam luy sa jàngoro. suñ xamee nag sa jàngoro ba pare. da ngaa ñëw ñu consulter la xam sa feebar. déjà foofu sax bëgg naa ñu taxaw fa. ndax man déjà je suis fréquent damay ñëw lu bëree bëri ci bërëb ba mais comme ni ngay demee hôpital jënd ticket nga dugg ci biir ñu lay poser ay questions lan moo lay metti naka lay feeñee di jël sa tension ak lépp ñu ngi déglu médecine prophétique Habatou Sauda prophétique mais c'est comme à l'hôpital te noonu ngeen ko structuré noonu ngeen ko organisé pourquoi loolu. waaw alhamdulilah DJ comme da ngay gis ne moo tax ma expliquer la waaye comme fànn bu nekk dafa laajte nga jàng. ngir ñun dañ jàng pour lan bañ a faj bopp te fekk tànk lañ war a faj te tamit doomi aadama bi tamit doo ko amuloo Pastef jox ko garab te xamuloo feebaram. loolu erreur bu mag la te tooñaange tamit bu mag a mag la. nga jël médicament jox ko doomi aadama te xamuloo luy feebaram. moo tax soo ñëwee dañooy seet sa tension seet sa diabète seet sa cardiaque nag normal na ci boobaa waaye ñu diagnostic pour ñu mën a xam justement lan mooy sa feebar ñu bindal la sa feebar te bépp feebar tamit wallahi képp kuy jëflante
nga wóolu yàlla laa wax docteur nga wóolu yàlla DJ nga yaakaar yàlla nga gëm yàlla nga utiliser médicament yi di nga am résultat ngir ne ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi moom du waxantu yàlla ci boppam moo ko ne laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa yonente bi du wax waxi caaxaan du wax waxi mbóosóor lépp lu mu wax rek ci borom bi subhanahu wa taala lay jógee ko te moom moo ñu sant ñu fajoo habbatu sawda ñu fajoo zeytun ñu fajoo qarnapul ñu fajoo yansun ñu fajoo sina yooyu yëpp soo seetee si médecine prophétique yii yëpp dañ la koy jàngal benn par benn te gàncax bu nekk tamit dosage bi tamit foog ñu saytu ko ba xam lii la doomi aadama war a attan ñu soog a la ko jox te tamit médicament yi tamit waaye amul benn effet secondaire yëpp ay produits naturels la quoi exactement dañ ko saytu ba xam ne lii amul kenn si àdduna bi ki nga xam ne daf koy utiliser mu am si gàllankoor ci gàttal macha allah kooku moom mooy docteur Ibrahima Diallo nekk fii ci diwaanu Mbour mais di fàttali aussi ni que am nañ beneen place fële ci diwaanu Kaolack ak yeneen bërëb yu nga xamante ni rek lépp ci jéem a yaatal ndax comme ni ma wax rek loxo bu yàggee ci pax jàmm la fa fekk ñi ngi bëgg a yàgg Sénégal ñi ngi bëgg a yàgg ci diwaanu Mbour ak yeneen base yi nga xamante ni nii dama ci xam Kaolack mi ngi fa te am na ay foire ak ay daje yu gën a mag yu nga xamante ni ci àdduna bi dañ fay dem ndax seen crédibilité ak seen respect fii ci diwaanu Mbour nag ñi ngi nekk quartier Grand Mbour sur la route de l'hôpital ci garage yu clando yi rek incha allah comme ni ngeen ko gisee rek numéro téléphone yi nga xamante ni moom mooy défilé ci baawu écran bi dina mën a tax ngeen mën a pare pour jokkoo ak ñoom ginnaaw ban jógee ci ndoxu siti ak li nga xamante ni moom mooy hémorroïde ndax dugalante bi ñu dugalante mais am na beneen feebar bi ñu dugalante te en général ku am ñaar yooyu dina am gàllankoor ci wàllu sëy lu jëm ci wàllu impuissance sexuelle ñaari feebar yooyu bu nekkee ci nit naka lay manifesté woo ba mën a yàq dara ci wàllu sëy bi ak yan garab ngeen ci indi. ok alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah da ngay gis ne comme affaire yi ki nga xam ne kattanam daa wàññeeku ci wàllum waaye sëy cause bi soo ko xoolee mooy ndoxum siti ak hémorroïde te boobu nag wax dëgg neex yàlla da ngay gis waaye kilifa bi nga xam ne yow bugg na si faju waaye du mun a xam fu mu war a dem kersa gi wala kersa bi am ci biir kersa waaye ñun alhamdulillah yàlla jàppale nañu bu baax a baax a baax dañooy jëflante bépp doomi aadama bépp doomi aadama xam nga doomi aadama deeloo ko àqam ba mat sëkk te doomi aadama tamit loo waaye dangay téye waaye comme sa maas mu doon sa maas ki nga xam ne sa maas yi waayjur la nga téye ko sa waayjur dëgg la te tamit dangay gis ne ñun dañ lay accueillir waaye ubbi lépp pour nga waxal ñu sa jàngoro te DJ dinaa la waxal benn mbir da nga gis kilifa di wax ne man lan laa lay waxal ni musuma ko waxal nit ci kaw suuf ma ne ko papa amaat na dafa jotutoon waaye lii nii ñun am nañ si mbir bi nga xam ne mun nañ koo saafara si saas bi te tamit da ngay gis ne soo amee faiblesse sexuelle rek daf lay déranger rawatina yaa nga am ñaari soxna ci kër gi ñetti soxna si kër gi te tamit da ngay gis ne coow bi day bëri rawatina ka doon ab séeréer dépense bi bëri wut coow bi day bëri da ngay doo yaakam sa guddi jot yooyu yëpp wallahi maa ngi wàccee sama bopp ci suuf di ñaan sama kilifa yi am nañ ci médicament yu nga xam ne yu baax lañ 100% yi nga xam ne waaye day faj niw kattan bi day renforcer le sperme day développer tamit walax njaani daf koy développer bu baax ngir ne walax njaani doomi aadama su niiwee ba niiw dafa war a tàmbale ci 20 millions ba 100 millions boobu mooy am résultat pour njaboot waaye dangay gis ne 20 millions ba 14 millions boobu day tuuti dangay ne boobu waaye comme tàngoori jigéen bi def leen di faagaagal am nañ médicament nga ne day renforcer le sperme day renforcer tamit walax njaani doomi aadama te tamit day faj prostate day prévenir tamit prostate man daal DJ maa ngi ñaan samay waajur yi waaye képp ki nga xam ne si àdduna bi ak foo manti ne am naa wóolute ci médicament bi ma lay jox doo si am gàllankoor te di si gis sa bopp 100% ngir ne buñ fàtte de sëy jaamu yàlla la sëy jaamu yàlla la te tamit DJ xam nga man lan moo ma comme man soo gisee ma dem
jàng ma gestu si fànn boobu bu baax da ngay gis kilifa dem nii waaye ci béréb ngay jox la comprimé yu nga xam ne ay 20 ans waaye comme jeune 20 ans moo ko war a utiliser nga jox ko kilifa boobu yow fajuloo ko den ko rey xam nga comme lan mooy différent bi yow den ko jox mbir bi nga ne asam passé na foofu asam passé na foofu moo tax moom su ko naanee rek immédiatement dafay wax ne sama bopp mu ngi metti mbaa sama cardiaque bi mu ngi battement bi mu ngi battre bu baax a baax te loolu yëpp paa bi gaañ nga ko te nag bul fàtte de lépp li nga xam ne tamit utiliser wuloo ko waruloo koo jox doomi aadama te dangay dégg ne hé papa comprimé bee naan ko dangay doon roi des arènes déedéet man weddinaa loolu buñ abbu doole buñ abbu kattan nañ fexe ñu saafaral cause bi man cause bi laay saafaral nga mun a am résultat ci kattan 100% ba soo ooyee Fatima rek mu daw waaye kattan bi su fa amut soo bëggee yooni Fatima may ma ndox sax nga dégg Fatima mu ne waaw mbaate Aïssa ya joxal sa bàyyi ndox mu naan loolu yëpp daal def dee feeñ bu baax te da ngay ne borom kër gi tamit du yaatu si këram day sénéewu te dafay bañ tamit coow bi génn ba xale yi di ko dégg waaye man leen di ñaan rek loolu ñun am nañ waaye place bi nga xam ne pour kilifa yi la nañ ñëw ñu gis ma mbaa nga gis sama pharmacien yi nga xam ne jàmbaar lañ dañ lay acquérir ma nekk fa ak man ñàkk fa nekk moo yem ci man ngir ne xam nga doomi aadama lan mooy erreur bi soo amee lu baax bul fesal sa bopp rek soo fesalee sa bopp dañoo yaakaar ne yow la te fii kenn du kenn kii kese la moo tax na man nag bépp xam-xam bi nga ne mun si man wallahi maa ngi koy développer si sama technicien maa ngi koy développer sama pharmacien pour lan dama bugg a affaire si mu continuer waaye da ngaa gis ne nag suñ xamee ne yëpp DJ la su ma fi ñëwee fekkuma DJ damay toog am na ay technicien yu baax yu nga xam ne dañ jàng am si diplôme te ba tey lan la ma yàlla wërsëgal ci xam-xam waaye añaani wu ma leen beneen ma leen koy jàngal waa ci gàtt macha allah ngeen xam ko rek kooku moom mooy docteur Ibrahima Diallo spécialiste la ginnaaw ba jàng jotee jàng na waaye tam nekk nitu daara wër ci àdduna bi saytu gëstu li nga xamante ni moom mooy médecine prophétique ñëw fii ci département de Mbour waaye tam am numéro téléphone boo xamante ni nii sur l'international di ngeen ko mën a am par WhatsApp ndax yéen ñuy seetaan un peu partout dans le monde ci 77 605 16 84 am na numéro WhatsApp waaye itam numéro bi nekk ci docteur Sall fële ci diwaanu Kaolack di 77 177 26 30 ci diwaanu Kaolack ak li ko wër moom itam di ngeen mën a jokkoo ak ñoom waxtaan ak ñoom ci WhatsApp bi numéro commercial bi aussi nekk beneen bi 77 290 29 60 ak foo munti nekk ci àdduna bi rek soo jokkoo ak ñoom dinañ la mën a laaye biir comme ni mu ko waxee woon léegi ñu ngi ci wàllu faiblesse sexuelle ak lu jëm ci wàllu néew kattan ci wàllu sëy ndax kat naafila gu bari gi coow lu bari ak grand place yu guddee yi loolu yëpp tam li ko war a mën a saafara mën ngaa ñëw rek fii ci Habbatu Sauda prophétique ñu jox la ay produits naturels yu nga xamante ne nii dina méngoo ak sa âge ginnaaw ba ñu jëlee sa tension gëstu sa yaram dañ la ci mën a jàppale docteur Ibrahima ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy diabète ñu bëri dañuy wax naan du wér ñii di wax naan te résultats yi nga xamante ni man li ma ci xam ci sama collaboration ak yow bu yàgg bala nga cee laal kenn ku am diabète da nga koy wax ni ko demal nga xool sa suukar hôpital ba pare ba ñëw wax ko ni ko taux bi lii la nga defal ko traitement ba pare ni ko demaatal comme ça ñu mën a xool diabète mooy lan naka lay fese naka lay manifesté wu ak lan ngeen ci am ci wàllu résultat. ok alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah comme DJ man weddi naa ne feebar bi kenn du koy faj. waate kenn amul ci pexe. nañ dellu ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla wàccewut feebar surut wàccee na mbir bi nga xam ne dina ko faj mu ne alimahu man alima wa jahilahu man jahila xamloo na ko kum soob pour mu xam ko réeroo na mbir joojee ki nga xam ne bëggul pour mu xam ko loolu yëpp waaye dañ lay ñaax lan pour jàng comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al ilmu min al mahdi ila al lahdi mooy xam-xam gëstu xam-xam depuis waaye boo sosoo gëstu tegu na sa kaw ba keroog
gars yi di la dugal ci paxum bàmmeel. déjà mooy message bi mu njëkk a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax iqra bismi rabbika. iqra ça veut dire que tant que yaa ngi dund rek. waaw da nga war a jàng. aduna bi jàng moo koy yóbbu. faj bi tamit du doon jàng moo koy yóbbu. la moo tax ma ne la du doon. sama papa mun naa doon imam. waaye du forcé man war naa doon imam te jànguma. waaye faj tamit noonu la. waaye milieu bu nekk soo si buggee doon spécialiste. nangul sonn nangul gëstu nangul mar nangul xiif ba nga am ci waaye ay arme yu bari. tarbiye ko quoi soo amee arme yu tamit. nga tarbiye ko tamit nga xaar ko dañ koy xaar. xam-xam dañ koy xaar. moo tax nag waaye comme sama waajur. daf ma dee waxal lu bari mu ne comme bari le barke moo ko gën. moo tax nag waaye dañoo wax ne nit ki am na xam-xam bu bari. waaye xam-xamam jëriñu dara te tamit yow tamit da nga war a bàyyi fii comme jeexental bi nga xam ne dañ la koy seetee. jeexental bi mooy lan alhamdulilah foo jàlla nit mu ne la alhamdulilah waaye maa ngi sant yàlla soo gisee ngeen may gis maay waaxu di ñëw si jàkka bi. gannaaw yàlla. kii moo ma faj. alhamdulilah soo dangay gis ne loolu jeexental la. te yow aman na yow fàtte nga yooyu. waaye yooyu dafay nekk mbir bi nga xam ne day continuer. day continuer bu baax a baax a baax. léegi nag dangay gis ne fànn jooju jabet dañ la comme na ko waxee. fajkat yu bari ragaluñ si yàlla. taux bi mun naa kawe ñu ne la mu ngi normal. te loolu àq la. moo tax ñun dañ lay wax ne demal nga testé ba nga xam sa waaye taux bi fu mu toll. nga ñëw. ñu jox la médicament yu nga xam ne ay traitement la. nga utiliser ko ba mu jeex ñu ne la delluwaatil fu la neex ñu seetal la taux bi. suñ la ko seetalee dañooy wax ne diabète ba mu ngi normal. te tamit man weddi naa ki nga xam ne mu ne diabète du wér diabète day wér. doomi aadama yaram bi dafa laajte suukar. suukar bi warutaa yéeg warutaa wàcc ba ëppa dafa war a diggi dóome dafa war a nekk ci digg bi. moo tax da ngay ne fànn jooju lépp li nga xam ne xam nga ko. fexeel nga xuus si. loo xamut fexeel tamit nga maandu ci. waaye diabétique daal. waaye façon yépp am nañ si résultat bu baax a baax a baax te ñu siy sant yàlla. macha allah docteur Ibrahima Diallo nekk fii ci diwaanu Mbour di gërëm waaye itam di nuyuwaale ñi nga xamante ni rek moom moo nekk ay technicien ñi nekk ci pharmacie bi ak docteur Sall ma nga xamante ni ma nga nekk fële ci diwaanu Kaolack incha allah daañu ci ñëw nu mu gën a yaatoo ci ouverture bi yan point la ñu am un peu partout dans le Sénégal ci àdduna bi aussi yéen a ñuy seetaan képp koo xamante ni rek ñi ngi teewlu ngay àddu di ñu seetaan numéro de téléphone yi ñi ngi noonu dañ def suñu ay moyens pour que foo munti nekk ñu mën laa jox sa garab di la suivre à distance loolu yëpp tam nekk na am solo gannaaw bi ñu jógee ci wàllu diabète tension bii yéeg ak bii wàcc. waaw alhamdulilah tension tamit waaye sant nañ ci yàlla bu baax tension nag diijee dina la si waxal as tuut. suñ gàncax yi dañ ko war a seetaat tamit bu baax suñ éléments yi. yuñ nekk di utiliser. dañ ko war a seet bu alimentation bi li nit ñi di dundee ñu lekk waay dañ ko war a seet bu baax a baax a baax. ngir ne xoolal jamono. feebar yëpp amutoon. waaye léegi waaye dangay gis xale bu ndaw gaynde la dafa am tension. xale bu ndaw dafa am diabète. dangay gis ne nag waaye dañoo wax ne fagaru moo gën. faju dangay gis ne fànn jooju tamit ñun am nañ ci ay médicaments yu nga xam ne soo ko utiliser dañ si am résultat 100%. waaye affaire yi diabète bi tamit am na fan laa bàyyi tuuti. comme signe bi. signe bi mooy. toujours dangay mar. sa suuf tànk bi tamit day tàng sa suuf tànk bi day tàng. yooyu yëpp bokk na si signes yi. diabète damay dégg ñu ne saw bu bari. waaw ak saw waaw boobu. deux mbir moo koy def. mooy diabète ak prostate. dangay saw bu bari. mbaa foo toog dangay mar. mbaa ak sa suuf tànk bi di tàng. mbaa tamit yéen a waxtu tamit soo bosee sa. deri tànka bi day nuux te du génn waaw yooyu yëpp dangay gis ne soo gisee mandarga yooyu balaa ngay naan bépp médicament demal nga test bi dafa am importance bu baax te su ma la joxee médicament tamit si wàllum diabète dama lay wax ne su nekkee ne dem nga bem waay bem diggi dóome bem normal dama lay wax ne arrêtel médicament
waaye bul géej di dem seet toujours soo xoolee su nekkee ne mu ngi normal rek yow da nga ko fay gérer rek moytu tamit da ngay moytu lu bari am nga fii ñu bari séeréer yi dañooy faju ba pare am résultat delluwaat ci ganaar yi mbaa nga xaar ba xaaji guddi yow kese nga lekk say ganaar maanaam si gàttal boo demee ba am ay résultats sax da nga war a continuer da nga war a continuer xam looy lekk te nga teel a lekk te tamit man leen di ñaax tamit fànn boobu tamit docteur dama si participer tuuti rek waaye comme li fi waaye gàncax bi comme di salade baax na ci bu baax diabétique bu si def dara dag-daget ko rek nga lekkee ko noonu ba sa biir bi fees boobu moom baax na si diabétique bu baax a baax a baax ok ci wàllu tension bi aussi comme foofu waaw tension bi yéeg ak bi wàcce waaw tension buy yéeg am nañ médicament bi nga xam ne ay médicament yi nga xam ne soo ko naanee day normal day diggi doome te tamit tension bi tamit tension warutaa yéeg warutaa wàcc comme diabète la rek comme suukar dafa war a équilibré dafa war a équilibré léegi nag boobu tamit da ngay gis ne waaye comme su wàccee tamit baaxul da ngay am anémie da ngay am insomnie waaye te tamit loo def da ngay teel a sonn da ngay miir soo da ngay ne yooyu yëpp tamit soo gisee signes yooyu man lay ñaax nga ñëw bu yéeg bi ak bu wàcca bi am nañ ci médicament yu nga xam ne di nga si am résultat te doo si sonn te tamit soo ñëwee rek suñ acquérir rek daanaka génne na sa feebar 70%. loolu la nekku ci ñun de walaysa lana shay'un wal amru kullu yàlla borom bi subhanahu wa taala ñun de xamuñ manuñ waaye mbir mi yëpp yàlla ñu jaajëfal ko docteur Ibrahima Diallo xam-xam rek moom moo wóor te aussi lu waay jàng di ko tari bokkul ak lu nit ki for li nga tarbiyu am ci ay résultats def ko ay at nekk ci ab dëkk te amoo fi sens interdit loolu rek dafay wane ki mu doon di docteur Ibrahima Diallo dafa am benn baat buy ñëw depuis ñu commencé ci waxtaan bi te daanaka ñëwaguñ ci waxtaan bi à proprement parler mooy lu jëm ci wàllu prostate waaw te mag ñi ñu ngi koy jàmbat mais aussi ndaw ñi sax ak fi jamono toll ak yu baree bari gis nga ni que mi ngi leen di xaw a sonal loolu lañ ci indil. alhamdulilah boobu tamit am nañ ci ay médicaments yu baax te feebar la bi nga xam ne. comme soo commencé di aase rek da nga koy am. waaye da ngay gis ne yooyu yëpp tamit soo teelee yegg si ñun rek. doo def opéré. te tamit nga baal ma de. ñu bari. waaye da ngay gis ne dañ dee waaye sàggane affaire bi ba volume bi day développé day mel ni rek janja xam nga janja day mel ni janja buy développé léegi volume bi ay centimètres la day dem waaye ay 90 centimètres da ngay ne yooyu tamit su nekkee ne début prostate la man ak sama équipe bi yëpp am nañ ci médicament yu nga xam ne daf koy dégagé mu jeex tak waaye su passé demi dama lay débit su passé débit dama lay wax ne wax dëgg neex yàlla waaye demal hôpital ñoom nag solution buñ ci am mooy opéré waaye nga baal ma tamit ci wax bi de ñu bari tamit da ngay ne dañoo opéré ba pare continuer waat tamit di faju kon da ngay gis ne boobu tamit waaye beneen gàllankoor moo tax na balaa ngay tollu ci opéré kay nga gisante waa habbatu sawda insha allahu taala am nañ ci ay médicaments yu baax a baax yi nga xam ne daf koy dégager yi nga xam ne tamit kattan bi day delluwaat tamit normal yi nga xam ne tamit su nekkee ne xam nga prostate tamit deux façons la bi nga xam ne da ngay saw toujours boobu prostate la ak tam bi nga xam ne saw bi day bloqué boo tamit da ngay gis ne mooy généralement mooy ñu defal ay sonde waaw exactement balaa ngay àgga foofu soo ñëwee ci ñun ñu consulter la insha allahu taala di nga si am médicament te da ngay mel ni musuloo feebar ngi ne am nañ si ay résultats yu bari macha allah docteur Ibrahima Diallo am mbégte loolu di ko fi dalal ngeen gaaw rek jël téléphone bi ci 77 290 29 60 numéro whatsapp bi pour ñi nekk ci international bi wala ñi bëgg a waxtaan ak moom mu laaya leen biir ci 77 605 16 84 numéro bi nekk fële tam ci diwaanu Kaolack ak docteur Sall di 77 177 26 30 ginnaaw bu ñu ñëwee ci wàllu faj bi mais ci wàllu ñaan bi aussi ndongo daara bu tarbiyu aussi boole ak la mu gëstu ci wàllu ñaan mu mel ni na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee woon aussi ci dindi lu jëm ci wàllu cet ci mocc ñu koy wax ruqiya
ak lu jëm ci wàllu defal la loo xamante ne ni bu dee saytaane la wala bu dee rab la te du ngeen def lu jëm ci ay sacrifice wala yu ni mel lépp nekk ci base ñaan ak alxuraanu karim loo ci indil askan bi ci wàllu ruqya bi. waaw bismillah. di kontaan naa si bu baax. ngir ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane. benn bés. waaye comme jaariya mooy benn liir. àndoon nag yaayam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi gis ko rek. mu ne istarqu laha fa inna biha an nazara. yonent bi mu ne def ko seen mu ne hey sahaaba yi dama la bëgg a waxal cosaani mocc fu mu jógee. yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne istarqu laha mu ne sahaaba yi moccal leen kii fa inna biha an nazara. xam ne xale bi dafa ànd ak cat. ak làmmeñ cat nag boo ko gis rek seytaane def si bokk. seytaane def si joué cat ak làmmeñ yooyu yëpp àndandoor yëpp daanaka waaye mbiri shayatin loolu nag yonent sallallahu alayhi wa sallam xam nga su nekkoon ne moccu daganut yonent du wax moccal la leen xale bi ngir xale bi dafa ànd ak cat. léegi nag dangay gis ne cosaani a ruqya foofu la commencé. te tamit dangay gis ne tamit waaye dafa am important bu baax. mooy al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. mooy fagaru moo gën faju. te dangay gis ne yooyu yëpp ay mandarga la yu nga xam ne doomi aadama mun na si dund te du xam ne mu ngi feebar. mbaa doomi aadama mun na am feebari ash-shayatin. soo demee jabet bi yéeg tension bi yéeg feebar yëpp yéeg si appareil bi. te fekk seytaane mooy jaxase appareil bi. ngir ne seytaane mun lay gis seytaane def ñuy gis si béréb bi nga xam ne ñun duñ leen gis. dangay gis ne nag yooyu yëpp tamit moo tax na doomi aadama war nga jël sa kaaraange. sa kaaraange bi mooy lan nga fexe awalu shay nga def lu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. mooy nit ki dangay fexe ngay sell. nit ki dangay fexe nga set. nit ki dangay fexe waaye nga faggulu dagan. nit ki tamit dangay fexe tamit lépp looy dugal sa biir bi nekk tamit lu dagan. te tamit dangay gis ne waaye nit ki tamit dangay fexe toujours ngay set. toujours tamit ngay wax lu baax ngay digle lu baax ngay tere lu bon. yaa ngi loolu yëpp ay sarax la. pour seytaane bu mu am doole ci yow. te yooyu tamit ay sarax lay nga xam ne sa diine moo la ko santaane. moo la ko sant demuloo ci benn buxaaba mu ne la defal nanga. te tamit ma waxal la tamit lenn li nga xam ne. loolu dama koy laawee biir man ak suma moromi fajkat yi yëpp. ak képp ki nga xam ne yaa ngi si yëngatu. DJ awwalu shay nañ jiital ragal yàlla ci bépp mbir. ragal yàlla mooy indi résultat. te doomi aadama bi tamit ñëw na ci yow su ñëwee ci yow rek dafa jaaxle. xamul fu mu war a dem. léegi nag kooku da nga war a jiital ragal yàlla foofu su paasee nga fonk ko. foofu su paasee tamit lépp luñ jaaxle tamit. lum diis yow won ko ne lii du dara. won ko ne si société bi nga bokk. te société bi soxla nañ la. te tamit yow tamit sa famille soxla nañ la. yow lépp loo am di nga ko am. dalal nga xelam. léegi ci ñaareel bi tamit da nga war a ràññee ku ngelaw dugg. ak kuñ sof ak ku seytaane kontor di ko xeex. mais yow loolu naka ngeen koy xamee. yooyu yëpp tamit alhamdulilah maa ngi siy sant yàlla bu baax. ngir ne waaye comme fuñ jàngee. waaye dañ jànga si ay loxo spécialiste yi nga xam ne. adduna bépp xam nañ leen ci wàllum xam-xam. mooy jaamiatul hijaama an nabawi suñ docteur mu doon waaye docteur Walid bun Khalid al Jarrad Abu Talha maa ngi koy sant di ko gërëm. te moom moo ma woon yoon bi te alhamdulillah bente maa ngi taataan ci moom. bente maa ngi koy déglu ngir ne fii waaye alkamaalu lillah te
aduna bi day avancé bul wax ne DJ man jànganaa rek du ma jànga déedéet erreur la chaque jour looy jànga na gën di bari looy travailler man loolu laa gëm te tamit képp ku may jëflante dama lay won ne looy jàng na gën a bari looy travailler amaan na travail day jeex waaye xam-xam du jeex xasee ba dugg rek sa fini te xam-xam bi tamit mooy développer travail bi te xam-xam bi tamit mooy yombal tamit comme service bi ngir ne xam nga comme instant boo soo gisee jàngakat comme moccukat yi waaye man dama dee sentir waaye yërmande ci doomi aadama yi da ngay kuy mocc di xeex di dóor waa ji di ko daw di béréngu di yàq déedéet adduna bi passé na foofu lan mooy lan lu nekk soo sellalee ittaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla yàlla mu xam loo leen te ku nekkal yàlla tamit yàlla dina la nekkal yow mbindeef nga am yéene tamit xeex mbindeef ci alquran xeex mbindeef si sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam kon yow pouvoir boo am xejut si seytaan te tamit dangay ne ñun dañ lay consulter ba xam dañ la sof diige dañ koy xam ki nga xam ne kelew def la tugga dañ ko xam ak ki nga xam ne cat ak làmmiñ loolu yëpp ñun dañ koy xam ci kattani borom bi ngir ne waaye olof yi dañ wax ne comme lu yàgga si teen baag fekk ko fi mooy ma ne ko sama Sénégambien bi plus sénégalais que les sénégalais macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax docteur Ibrahima Diallo nekk fii ci diwaanu Mbour quartier Grand Mbour sur la route de l'hôpital ci garage yu clando yi rek ancien juuti bu ngeen ñëwee ba foofu noonu da ngeen laajte Habbatu Sauda prophétique di ngeen ko fa fekk macha allah ci xam-xam bu sell te yaatu ak équipe bu accueillante am yeneen place incha allah daan ci ñëw numéro yaa ngi noonu ci bas écran bi di leen ci rek xaar bi ñu jógee ci wàllu ruqiya bi aussi. ruqiya bi tamit. contournage yi. waaye ngay feeñal doomi aadama. man contournage ci wàllu sutura bi aussi. maanaam nga consulter nit ki xam ne lii la. ba pare ngay pare pour di ko fësal di ko filmer di ko wane ak yooyu. pour bëgg a am buzz. waaye jigéen dañ koy fonk dañ koy sutural. c'est important loolu sama émission bu nekk dama koy wax. dëgg la te bente maa ngi gis. waaye loolu dafa nekk di développé. dëgg la dëgg la xam nga comme ñoom. lan lañ jàppale dañoo wax ne foofu la xaalis bi nekk. déedéet bul topp xaalis. xoolal kii. dafa jaaxle mu ñëw. nga koy teg si yoon wi. amaat na yow tëj ko si néeg nga faj ko ba mu wér. keneen mën na koo takk. waaye muy béréngu yaa ngi toog ci kawam. loolu yëpp. tibbu annabawi def ko tere. ku la wax ne maa ngi faj ci alquran ak sunna warutaa def loolu. pour nga laal ku feebar ku jigéen ki sax. dafay doon ngantu. waaye suñ doonut ngantu waruloo koo laal. waaye yéenootu da nga gis pass YouTube. nit ki mu ngi toog ci diggi jigéen. mu ne yaa ngi xeex ak seytaane. yow xeexuloo seytaane yaay seytaane bu mag bi. fan na boobu ñu bàyyi si suñu xel bu baax a baax DJ man loolu bëgg naa toujours. c'est très important leeral am na ñoo am nañ ciy profité. sutural dañ koy sutural c'est important. na jël kaala mu toog nga jàng alquran. bu si wut buzz. waaye au caméraman. jëlal ma lii def ko sama site. YouTube lan mooy loolu. loolu jar ko. tey affaire si du si fenn. affaire si yëpp yàlla borom subhanahu wa taala te résultat kuy xeex ak seytaan. yaa ngi xeexam mbir bi nga xam ne yow gisuloo ko. kattan bala la yàlla jox. sante ko yàlla ba pare. nga delloo cër gi tamit nga sutura. ku waaye jigéen bu toog noonu yaa ngi koy jàngal macha allah léegi bu ñu ñëwee sax dañ ko def benn transition rek ci wàllu ruqya bi aussi ban rapport la am ak lu jëm ci wàllu rab ak lu ni mel ndax yooyu yëpp gis nañ ni que da ngay def ay mocc nit ki rab jàpp ko wala jinne bopp bi di metti mu am xole mu sëy nga ñëw defal ko jàngal ko alxuraan ci nopp bi ndax ñëpp xam na ni alxuraanul karim sell gi mu sell ak na ko suñu borom protégé xajul ci kaw li nga xamante ni mooy seytaan ak jinne loolu yëpp tam loo ci indil. macha allah comme foofu. dañooy baaxee doomi aadama ko lan la yàlla wax ci alxuraan. wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuuqa. mu ne wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lilmuminin wala yazidu alzalimina illa xasaara. yàlla ci boppam moo wax ne. waaye ñun ñoo wàccee ci alqur'an mbir bi nga xam ne day faj. te tamit mu doon tamit yërmaande tamit.
ci way ñu gëm yàlla yi. macha allah. te tamit na dangay gis ne na loolu depuis bu mu nekkee yërmaan kon arme boobu yow soo ko gëmee nga yaakaar ko seytaane waru taa taxawaalu sa kanam effectivement di jët alhamdulillah ñu ngi si sant yàlla seytaane si ñu gisee day daw wala nu zakki anfusana duñ yëkkati suñu bopp yàlla moo wax falaa tuzakku anfusakum bu leen màggal seen bopp yàlla rek mooy ku allahu akbar yàlla rek moo nekk ku màgg dangay gis ne fànn jooju ci lan la yàlla dénk diijee mun ngaa faj nit si fatihatul kitaab balaa ngaa jeexal fatiha diine bi mu ñëw mu ne wax ma loo soxlam waaye tey pare naa pour bàyyi ko te fekk fatiha rek moo tax man su ma gisee kuy xeex léegi non damay wax ne yow dañ la war a tëjaat si néeg jàngal waaye nit ki na sell dafa am armu yan ngay àndat ci ay azkar ñaan seytaane warul laa gis di taxawaalu côté jooju su fa taxawee rek seetaataat sa bopp macha allah docteur Ibrahima Diallo comme ni mu ko waxee ci wàllu ruqya bi mocc ak lu ci munti nekk ci sa yaram bu dee gaañu la bu fekkee ni que saytaane la bu dee ngelaw la lu lépp mën nañ koo mocc ndax yàlla borom subhanahu wa taala moo ni lépp ngi ci alxuraanul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yërmande nekk bunt bi nga xamante ni nii mooy base ci la ñu nekkee muy habatu sawda prophétique di médecine prophétique ñu ànd ci ak docteur Ibrahima Diallo ñu ngi daanaka presque ci jeexitalu émission bi mais li nga xamante ni aussi bokk na ci sa spécialité mooy lu jëm ci wàllu ventouse ñu gën koo xam ci nampatal ni ko mag ñi daan defee deret ju dee ju nekk ci sa yaram ñu mën a pare pour génne ko bu njëkk nag am na beneen façon bu ñu ko daan defee mais léegi di ngeen ko moderniser ci ay jumtukaay yu mucc ayib yoo xamante ne nii fu tëccu nekk ci sa yaram ci deret ju dee mën nañ koo génnee en même temps ngeen nekkaale ay spécialiste ci wàllu ay massage ngeen ci am ay résultats yu am solo lu jëm ci wàllu ventouse bi nampatal génne deret ju dee ak li nga xamante ni moom mooy massage yi la ñuy ñëw rek pour terminer en beauté. waaw alhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax ci fànn jooju alhijaamatu wasiyatu ahli sama soo déggee ventouse rek waaye digle la bi nga xam ne ci kaw asamaan lañ ko digle te mu am solo tamit bu baax solo bi mooy lan amul benn feebar ci kaw suuf bi nga xam ne ventouse mënut koo faj soo ko xamee xamal ne loolu am la soo ko xamul tamit nañ ñun ñëpp nañ dem ñu gëstuwaat bu baax damay gis ne que bu ngeen defee ventouse ba pare man déjà mos naa ko def liy génn ci sa yaram dafay doon loo xamante ne nii da nga gis ni que loolu bu nekk plus que mi ngi doon gën a nekk ci sa yaram di gën di nekk ay danger deret bu ñuul lay doon loo xamante ni dafa mel ni bokkul ci yaram bi. alhamdulilah comme ventouse comme ci gàttal foo ko def xamal ne da nga def wiidaas comme nga dawal sa oto bi huile bi dee nga dem nga def wiidaas noonu la yàlla waaye bindee doomi aadama moo tax ñu ne ventouse digle la bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko digal bi bu mu ràññaanee comme foofu ci gàttal comme suma waaye moromi taalibe yi yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax nañu si hadis mu ne maa marartu laylata usriya bi ila samaa'i bi mala'in min al malaa'ika illa qaalu ya muhammad mur ummataka bil hijaama yonent salaas moo ñu nekk di jàngal afdalul xalq wa xayral xalq moo gën ci bépp li nga xam ne yàlla bind na ko mooy xaatama nabiyiin wa imaamul mursaliin mooy njiiti yonent yi wallaahi alayhi salaatu wassalaam mu ne depuis bu mu ràññaane waaye mu ne paasewul buntu ci kaw bunti asamaan yi xam nga asamaan étape par étape la mu ne sudul dina fa fekka mbooloo ay malayka ñu ngi taxaw ñu ne ko yaa muhammad yow muhammad mur ummataka bil hijaama mooy digalal sa xeet bi nañ nampatal moo tax ñu ne waaye digle la bi nga ne wasiyatu ahli sama suñu la waxee ahli sama mooy almalaika mooy ñu dëkk ci asamaan ñoo ko digal yonent bi alayhi salaatu wassalaam may di wax tamit beneen bi nga xam ne pour sama mbokki waaye taalibe yi
mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xayru maa tadaawaytum bihi alhijaama lii de yonent sallallahu alayhi wa sallam moo mën a wax te moo am yërmaande tamit moo tax ñu ne ko rahmatan lil alamin mooy dañ ko yónni mun doon yërmaande ci askan bi ci mbindeef yi yëpp astaqale mooy nit ak jinni yonent sallallahu alayhi wa sallam garaatam mu mag mu ne xayru maa tadaawaytum bihi alhijaama mu ne lépp lu gën mu ne lu gën ci loo leen di fajoo mooy hijaama mooy ventouse mooy nampatal angale di ko wax cupine nag di ventouse di hijaama di nampatal ci wolof moom du jël deret bu baax ci yaram deret bu bon béréb la muy jël su génnee ba pare su feebar bi jeexee def lay won ne feebar bu dee bi waaye deret bu dee bi jeex na ci yaram bi ci boobaa yow soo jógee da ngay beesaat da ngay sentir sa système immunitaire bi mu ngi circuler normal te sa comme te moom tamit da ngay gis ne dafay développer tamit waaye sa soldat yi yaram ci saas bi circulation sanguine bi waaw def raxas ko ba nga xamante ne deret ji day mën a circuler normalement foog nga def hijaab foog nga def ventouse fii waaye sportif yu bari ci adduna bi ay champion de monde fii ñëpp dañ def hijaab moom déglu naa benn discours am mu ne soo gisee mu am kattan fii chaque année muy def waaye muy jël pain waaye du dem fii mu te defut hijaab mooy ventouse léegi bu ñu ñëwee ci jumtukaay yi ndax daanaka li ñuy cërale ci waxtu li ci des bareetul bu njëkk dañ ko doon def ci façon boo xamante ni nii c'était un peu vraiment pratique bi mais